ndaje bi comme ni ngeen ko xamee depuis un certain temps ñoo ngi constaté li nga xamante ne moom mooy ay violence ay meurtre ay agression fii nga xamante ne moom mooy sunu réew di Sénégal rawatina fi nga xamante ne moom mooy sunu département ak tamit la banlieue de manière générale ay scènes de violence yoo xamante ne daf ñu interpellé ñun ñëpp képp ki nga xamante ne doomu banlieue la nga ngay góor ngay mag ngay ndaw ngay góor ngay jigéen donc c'est sur ce ci la ñu xalaat ñun doomu banlieue yi ñun doomu Pikine pourquoi pas ñu mettre en place tey benn cadre benn mouvement maanaam tuddee ko mouvement banlieue sans violence pour mën a xeex li nga xamante ne moom mooy violence bi nga xamante ne moom la ñuy gis ci biir banlieue bi mooy scène d'agression yi mooy scène de meurtre yi mooy yu ni mel naka la ñuy taxawee am taxawaay tey ba mën a wàññi même bu mënul jeex définitivement violence bi au niveau de la banlieue waaye ñu mën a taxawu takk suñuy ndigg soxna yi takk seen lafu sër ba nga xamante ne dinañ ko xeex ba wàññi ko fii nga xamante ne moom mooy au niveau de la banlieue loolu nag moo wundu cadre bi ba tax na tey di àllarba ñu daal di woote sunu première réunion fii nga xamante mooy complexe bu Pikine pour jéem a waxtaan fexe teg quelque chose ci la ñu tegee un bureau ad hoc boo xamante ne maanaam dinañu mën a permettre bu ñu jógee fii tey maanaam mën a yaatal mbir mi dem seeti kilifa yi muy tey le préfet les préfets yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de la banlieue rawatina le préfet du département de Pikine ak tamit préfet bi nga xamante moo nekk Guédiawaye ak bu Kër Massar naka la ñuy dem seeti ji leen toog ak ñoom ak tamit les autorités locales naka la ñuy dem toog ak ñoom pour xool naka la ñuy trouver ensemble ay solutions waaye itam buñ paree ci loolu dinañu jéem incha allah dem toog ak le ministre de l'intérieur bi nga xamante ne moo fi nekk dem xool naka la ñuy toog ak le premier ministre ak tamit le président de la république ñoom ñëpp ngir ñu xoolandoo ensemble naka la ñuy trouver ndoo ay solutions face à cette violence là ndax li indi violence bari na te ñun ñëpp xam nañ ko bokk na ci li nga xamante ne mooy ñàkk éducation bi problème d'éducation parce que waajur yu bari tey maanaam nañu waree yar seen i njaboot yareetuñ ko société bi tamit di influencer réseaux sociaux ak ainsi de suite yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ne dafay indi ay scènes de violence loolu nag maanaam moo waral lii nga xamante cadre bi nga xamante ne moom lañ teg pour fexe considérablement daal di lutter li nga xamante ne moom mooy contre violence yi nga xamante ne ñoom la ñu constaté fii sunu réew rawatina au niveau de la banlieue. lan ngeen tënk ci réunion bi. li ñu tënk ci réunion bi bari na maanaam bokk na ci ñi nga xamante moom mooy wàllum violence bi naka la ñuy fexe xalaatandoo ensemble taxawu ci pour mën a xeex maanaam li nga xamante ne moom mooy violence bi bokk na ci li ma wax léegi-léegi mooy rencontre yi nga xamante ne war nañ ko def avec les autorités loolu dafay bokk ci suñuy perspective toog ak ñoom maanaam péncandoo def benn genre pénc boo xamante ne dañ koy def benn genre ndëpp boo xamante ne dañ koy def ndëpp de la banlieue pourquoi pas pour mën a xalaatandoo ensemble naka la ñuy freiner li nga xamante ne moom mooy wàllum violence bi fii nga xamante ne moom mooy ci banlieue bi nga xamante ne fa la ñu nekk. waa ci ñàkku infrastructure tey mënuñu concevoir banlieue rawatina département bu mel ni département de Pikine amul li nga xamante moom mooy commissariat ku wax Pikine wax arène nationale ku wax Pikine wax gare des Beaux Maraîchers tey Pikine mënuñu concevoir muy deuxième département pratiquement après Mbacké bu gën a populeux ci wàllum démographie Pikine amul commissariat Pikine amul tribunal Pikine daanaka amuñu dara donc ay des milliers de personnes la ñu boole bàyyi leen noonu ci seen biir donc bu fekkee ne ay nit dañu daje fenn bokk benn département tey dafay baax lu mel ni commissariat central am ci biir département de Pikine loolu dina tax yenn délinquants yi maanaam bu ñu gisee lu mel noonu gis force de défense et de sécurité yi tey di def ay patrouilles nekk ci dëkk bi ñoom dinañ leen xaw a tiital dinañ leen xaw a ragal waaye tant que loolu amul maanaam scène de violence yi tamit dina bari manque de formation bi également ci la bokk donc il faudrait que l'État nous accompagne dans ce sens-là fexe ba nga xamante ne ci côté formation ci côté accompagnement xale yi dañ leen di former xale yi dañ leen di accompagner xale yi dañuy am ay qualification ba nga xamante dootuñu tal di toog ci mbedd yi di waxtaan maanaam di xalaat sax di jël drogue wala di xalaat sax di dem di agresser nit parce que nit bu amee jot rek moo koy yóbbu ci yu bari donc nañu fexe ba nga xamante ne ndaw ñi duñu am jot ndaw ñi dañuy am ay qualification ndaw ñi dañuy am ci luñ jàpp loolu nag mooy bokk na ci li nga xamante ne moom mooy objectif ak ambition yi nga xamante ne moom la mouvement banlieue sans violence moom la am pour ci banlieue bi de manière générale